mais buur. mais Ketchup. mais buur fii fan la. mais Ketchup fii mooy maison de la mutualité. mais buur fii fan la buur mais buur sama yaram bi daa tàng. Ketchup. ah. Ketchup bi daf may gêné. mais buur sama yaram bi daa tàng. bi daf may gêné. non lii day dañ. lii day dañ le 31 lii day dañ. billaahi lii day dañ le 31 décembre. kon su ma jugee fii mën naa pàcc ñi dem fële. lii day dañ le 31 décembre doo fi gis benn 16 doo ko fi gis. xam nga lu may def. fii laa lay bàyyi dem carré d'or. déedéet fii la ñuy ñëw ndax fii mooy bagage bi fële nag VIP carré d'or ku mu neex toog fa sa couple di enjoy Pape Diouf waaye ñi nga xam ne dañoo namm fecc namm ñàkk namm bégee fii la ñuy wàcc jàkkaarloog Pape Diouf di ko fi def ba mu saf sàmm le 31 décembre. mais nekkate yàgg Paris taxul taxam salle yëpp. déedéet. damaa wër ba tas. déedéet. maison de la mutualité. salle la boo xamante ni salle 31 décembre tëgg la. te 3D Pro rek ko mën a découvrir ndax seen njaxlaf ak seen sañ-sañ ak seen mën a liggéey. gis nga ba may ñëw ni ma def. waaw gis naa loolu. damaa bëgg xale yu góor yi nañ def lu dàq lii ndax c'est la fête 31 décembre. date mythique la. mi yaa gisee. xale jigéen ñi def la leen saf. ndax tout est permis nag. man moom duma la fen bëgg naa sama mag ji lool Pape Diouf. ay wayam daf may daaneel lool. attanu ma ko te dama koo bëgg lool. waaye mi yaa dama ko yàgg wër. mais bougé. sama ko ñaar. da ngay wër Mia. da ngay wër Mia. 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 La nuit vous appartient mooy produit bu bees bi nga xam ne si ni moom lañ leen indil pour neexal seeni ay kër neexal seen diggante ki leen yàlla booleel ndax dama ni la nuit vous appartient moom mooy dëggi la solution pour bànneex ci biir kër góor day waaj day jóg day fegu waaye day moytu li nga xam ne moo di stress xalaat yu bari dang-dang guddeeg bëccëg subaak ngoon ba fàttee li nga xam ne moom moo di sa biir kër la nuit vous appartient moom mooy dëgg-dëgg fegu waaye moom mooy neexal biir kër yi kon lii la ñu wax boo ko bëggee da ngay woote ci 77 751 59 59. Chers amis fidèles internautes, vous qui avez choisi la chaîne des grands événements VIP People TV, s'informer juste vrai. Comme nous l'avons dit, si vous êtes abonné à notre chaîne, vous pouvez faire buzz cloche de notification pour vous donner une vidéo en exclusivité. Nous allons soit qui est numéro Pause Café. Dans une pause café, comme son nom l'indique, on va discuter des perspectives politiques et sociétales du pays. Comme jamono ji ñu tollu dañuy tollu ci benn situation boo xamante ni ay échéances électorales lañ jëm ku ne échéance électorale maanaam yaa ngi wax élection ñu jëm ci ay élection yoo xamante ni on doit choisir le 5e président de la République du Sénégal le successeur de son excellence monsieur Macky Sall c'est 25 février 2024 loolu moo war a tax tey débat yi yëpp continué wu ci jëm ci wàllu politique ginnaaw bi nga xamante ni gis nañu multitude de candidats lu toll ci 267 ñoom ñëpp ku ci nekk bëgg a dagaan baatu askan bi ngir jiite li nga xamante ni mooy réewu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni nag le 25 février kii di président Macky Sall pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal muy organiser élection ba noppi te du ci bokk raison pour laquelle on a le plaisir aujourd'hui de recevoir un grand consultant koo xamante ni xam-xamam dafa màcc jëm ci lu muy wax lu ko waral nag c'est un gendarme à la retraite ndaxte xam na bu baax a baax ci ay ponk yu baax a baax yoo xamante ni sukkandiku nañu tey ci réew mi yaakaar naa ni képp koo xamante ni def nga gendarmerie fii ci Sénégal ba jël retraite kenn gënu la xam yenn secret yoo xamante ni mi ngi ci biir ak démarche yoo xamante ni noonu lay dem ñu gis ne que nag pollution bi dafa bare ci atmosphère politique bi ñu nekk ci benn génération boo xamante ni jamono je crois que dafa am benn système bu bees bu ñu fi indi maanaam mooy manipulation amplification uniquement détourner mentalité yi ci li nga xamante ni maanaam du dëgg uniquement pour atteindre à ses objectifs raison pour laquelle nag loolu polluer suñu atmosphère ba ñu gis ci mu jur fi ay dégâts yu bare on a vu de mars 2021 à juin 2023 on a vu pas mal de morts lu toll ci ñeent fukki nit ñàkk seen bakkan ay alalu doomu aadama yi ñi yàq leen ay alal yu appartenir à l'État ñi yàq leen lu ko waral nag mooy manipulation bi ak li nga xamante ne mooy amplification bi raison pour laquelle on a le plaisir de recevoir ce soir sur notre plateau de Pause Café comme son nom l'indique le Major Kandji bonsoir gendarme à la retraite consultant ñu bàyyi la nga nuyu les téléspectateurs de VIP People TV. waaw mais Tandian tu as fait la très bonne introduction comme ni nga ko waxee. vous avez paraphrasé ce qu'on devrait dire. ni nga ko waxee noonu la. dañoo nekk ci moment yoo xam ne alerte générale la quoi comme ni ñu ko waxee dans l'armée
parce que nit ñi dem nañ ba moment yoo xam ne pour am benn plus-value politique wala pour feeñ désir de paraître mais dañoo pare à tout ba wax lu dëgg ak wax lu safaanoog et tout ba Sénégal sax yàllaa ñu suturaal mais heure bi ñu ngi waroon nekk fii Nations Unies di ñëw di ñu war a gérer waroon dugg ci ay conflits yoo xam ne heure bi kenn du tal lenn loolu naan ay paix ay nangam réconciliation la ñuy wax fekk reyante nañ ba mu jeex. d'accord Major Kandji en tant qu'un consultant comme ni nga ko waxee jamono ji peut-être yàllaa ñu musal sinon Nations Unies mi ngi fii di régler lu bëre loo xamante ni ñu ngi koy gis ci ay dëkk yoo xamante ni ay voisins la yu mel ni Mali gis nañu lu fa xew Côte d'Ivoire mel ni Côte d'Ivoire Burkina Faso récemment Gabon gis nañu lu fa xew tey en tant que un gendarme nga xam ne da nga nekkoon ci benn corps de métier boo xamante ni li mu tënk tey mën naa ne si république maanaam bëri na ngeen xam lu bëri loo xamante ni askan bi du ko xam ngeen di xam sax musiba buy ñëw ngeen alerté ko ba freiné ko alors que askan bi ku leen yeewoon xaaju guddi ñi leen lii naroon na ñëw duñ ko gëm lan moo expliquer situation boobu ci Sénégal ci at yi ñu génn mais li ko expliquer très simple la parce que les gens dañuy am ragal di ko wax mooy c'est que Pastef a opté comme démarche politique bi mu jël Pastef lan mooy Pastef. Pastef mooy parti Ousmane Sonko bi. mais tas nañ ko. waaw tas nañ ko mais avant ñu koy tas xam nga ci la problème bi am. ok li fi am c'est très simple. mooy philosophie bi nga xam ne moom la salafiste di jàngal nit ñi dans les pays. dañ ne da ngay fexe ba jàngal xale yi. bu seen papa waxee ak seen yaay ñu weddi leen li ñu leen sant duñ ko def. ñu ne da ngay fexe ba kër goo dugg. jabar ji ak affaire politique ay affaire seen projet bi. jabar ji di reyanteeg jëkkër ji frère yi di reyante seen biir. kenn du juboo ci projet bi. ñu ne da ngay fexe ba. xale yi di saaga kilifa diine yi di saaga magistrat yi di saaga gendarmerie di saaga policiers yi léegi moment boobu lañ tolloon parce que ñëpp gis nañ ne noonu la demee woon mais loolu école salafisme la loolu ñëpp xam nañ ko bi ci des mooy l'art de faire la guerre benn livre la boo dañ koy jàng mooy l'art de la manipulation de la délation du mensonge et du complot pour manipuler benn réew wala benn régime ba nga xam ne day am ay failles ba nga xam ne day am désordre mais Sénégal suñ particularité mooy heureusement pour nous sommes très administratifs sur le plan militaire comme civil donc dañoo am gendarmerie goo xam ne ak police ak armée yoo xam ne dañuy inscrire ñoom dans la proactivité et dans la stratégie donc loolu ñu sauvé parce que gendarmerie ak police ko dañuy concerté wu ak armée bañ xam ne lii rax na mais population xale yi nga xam ne ñoo doon génn ñu leen di jàngale ay gatsa violence ak résistance ñoom xam nañu ñi dañ leen manipuler ci philosophie yi ma la wax tantôt mooy weddi sa waajur bu la teree wala mu sant la doo def bu la teree nga def donc da ngay fexe ba yéen ngeen di jaxasee jiixi jaaxa population bi ñëpp kenn du tudd jubóog sa morom ñii en la parce que da ngaa jàppale ne li état bi def moo normal jàppale nit ñi fexe noonu fexe ba ñuy saaga marabu yeeg yooyu donc finalement nous stratégie bi c'était quoi annihiler l'ordre public maintien de l'ordre public mais aussi en protégeant xale yi nga xam ne ay mineurs la ñoo xam ne mineurs yi kese lañu woon yuy manifester nga fexe ba ñoom duñu am problème mu gaañu ak faatu mais malheureusement gis nañ ne ci seeni pexe ñoom ak yeneen pexe on a vu ci Sénégal ñuy jaxase jiixi jaaxa jaxase xelu ñëpp ci ay mort d'homme yoo xam ne yàlla xam ne tey buñ ko toppoon di ko saytu yoo ko dina jógee fu ñu ko yaakaarewul mais la gendarmerie et la police ak l'armée nationale ak le ministre de l'Intérieur de l'époque et le président de la République et ses démembrements dañoo faire preuve de résilience daa di fexe ba ils n'ont jamais utilisé ni les armes ni la force nécessaire pour reyante xale yi mais am na sax des fois dem nañ ba baleen ñuy yàq ay BRT ak ak TER parce que dañu xam ne bu ñu leen bàyyiwutoon la solution était d'utiliser les armes pour en empêcher le régime la gendarmerie et la police et autres dañoo préféré ñu yàq ay milliards que ñu ñàkk seen i bakkan loolu Sénégal rek la am bu amoon ci benn réew du nem leb 2000 milliards muy 4000 milliards ay Sénégalais nit manipuler leen ñu di ko yàq te doo ko jëflanteeg ñoom d'une manière létale mooy manière boo xam ne sax ku ci dee sa problème lay doon mais Sénégal dañu am résilience boobu président de la République ci matukaayam ak ci intelligence am ak ci humanisme yërmandeem il a fait de sorte que kenn rayu leen ci bi ñu yàq BRT ak TER mais man bu ma doon président de la République ku ko yàq mu fetal la. d'accord Major expliqué nga tey lan moo fi indi tey phénomène bi maanaam dafa am loo xamante ni mooy parti boobu bu mu juddoo ca ñu judd ko muy Pastef Ousmane Sonko jiite ko. ñu indi ay pratiques salafistes. salafiste su ñu nee pratiques salafistes ñu bëri dañ koy dégg mais xamuñu ko. xamuñu ne lu mu doon dañ yaakaar ne. maanaam semé benn dizaine ci biir nit ñi maanaam ba nga xamante ni. ci kër yi sa waajur doo déggal sa waajur rente créé benn chef de guerre comme ni ñu ko doon déggee ci jihadistes yi di ko ci film naar yoo xamante ni ñoo doon def ay attentats yoo xamante ni dañuy takk bomb
pour rey ay. c'est ça dañ la koy jàngal dana jaar na ko. mais tey lan moo doon rôle état ñu foog ni état dafa waroon prévenir gis nañu li fi xew mars 2021 est-ce que du woon faiblesse su état ou bien l'état n'était pas encore préparé ou parti boobu nga xamante ni tas nañ ko bettul état. non dafa bett état. voilà donc est-ce que amul benn laxisme boo xamante ni état war na ko def. parce que non y a pas de laxisme mais xam nga c'était la première fois. Ouais. c'est-à-dire mënoo comprendre parti politique bu ñëw déclaré wu nii waa ji commencé na ay affaires. mais en moins d'1 mois rek. il a mis en œuvre le projet de destruction de ce pays boo xam ne ça allait passer. Ouais. mais donc dafa am proactivité. dans la proactivité du benn. ak bu événement bi amee xam nga l' état dafa am deux comportements. l' état dafa war a agir wala mu réagir. agir bi mooy proactivité mooy fàgg balaa dara am nga agir. mais ici il faut qu'on soit honnête mais la capacité de nuisance. de Pastef là dans cette affaire là. mais kooku benn état africain mënu ko woon foog. qu'il y avait des forces obscures comme ni ko kii doon wax ministre de l'Intérieur des gens capables de détruire un pays en moins de 24 heures mënoo ko woon sóoraale. mais il y a des gens qui démentissent que amul woon force occulte. amul présence terroriste parce que j'entends souvent sur les plateaux journalistes dañuy wax Antoine day wax. pourquoi alors génnewuñu si. mais c'est que on a accusé commando Pastef comme l'autre Kaba Diakité et on voit des gens ay voisins jël ay témoignages defal ko du nit koo xamante ni mën na def loolu hôtelam la yor doon liggéey même Amadou Ba xamoon ma ne je vous dis monsieur bu la gars yi nettali woon programme yi ñu def ba gis nga ñii dañ préparé woon je te jure bu doon heure bi réussir na doo gis ci dëkk bi sëriñ buy wax. d'accord xalif général yi ngay dégg ak ay tarix ak yooyu ñii bu njëkk woon doo déggati ñuy wax te et puis gis nga xamul tax pour confirmer et donner raison à ñi nga wax ne dañu seet des partis obscurs du salafisme. des partis obscurs mais ci la ñoom erreur bi ñu def mooy dañu dem CEDEAO pour la dissolution de Pastef. après l'enquête et les infos vous savez ñoom dañu fàtte ne àdduna bi dafa am Interpol day joxe renseignement. ambassade dañuy joxe renseignement. Europol day joxe renseignement. Schengen gis nga ñoom fii Interpol rek ngay dégg. mais y a tellement de formules yuy joxe renseignement xoolal y a Europol y a Schengen y a Interpol. gis nga y a le FBI. dans la section externe. gis nga on a donné toutes les informations à l'État mais la sagesse et le calme de la police de la gendarmerie moo tax ils n'ont pas utilisé des armes parce que xam nañ ne boobu temps manipulation bi demee na niveau boo xam ne ak xale yi ni ñu leen organiser dans les quartiers et tout ba sorte que soo deful attention rek da ngay verser wu dans la lutte antiterrorisme avec l'usage des armes ñu am problème mais ñoom mais ils ont été wan nañ leen ay salafistes lañ ay terroristes lañ CEDEAO lañ dem mais bi jëlee CEDEAO le Sénégal a dit que le Pastef est un parti qui porte atteinte à la sûreté de l'État qui est insurrectionnel de terroriste de machin léegi ñoom ñu weddi ko. léegi nag ñoom croyant que dañ doon tromper nit ñi ñu dem CEDEAO. CEDEAO a confirmé que effectivement après enquête et investigation le parti Pastef est un parti dangereux de salafisme et de terrorisme et de violence et d'atteinte aussi à la sûreté et qui menace même pas le Sénégal mais qui menace l'Afrique. donc ñoom dañoo confirmer li Sénégal def. te léegi dégg naa soo ba tey. ñoom ñi ngi accusé ne ñi ngi dégg naa sax benn journaliste ñu moo tax ñi sont dangereux benn journaliste dégg naa léegi bi may ñëw mu ne yaa CEDEAO wa ñoom ñoo def complot pour confirmer ne avec la cour de la CEDEAO quoi ñu ne ñoom ñoo ci def poids ñoo ci def influence tout de suite bi may ñëw ci oto bi ñu ne ñoom ñoo def influence pour que gars yi ne parce que parti terroriste confirmer la dissolution c'est pas vrai. parce que ñi ko confirmer que le parti là était un parti obscur des forces obscures des forces salafistes des forces dangereuses et ça compromet la sécurité de la sous-région parce que ñoom seen but c'était quoi bi ñu defee taxonomie ils ont réussi à ce que les enfants n'obéissent plus leurs parents ils ont réussi à ce qu'il y ait des discordes dans les familles et dans les corporations professionnelles services yeeg yëpp ku nekk rey sa bopp fexe nañu woon ba gars yi commencé di saaga marabu yi ndey ak yëpp den weddi léegi nag il restait d'après le monsieur il restait qu'à prendre le pouvoir et s'imposer et mettre la loi prendre le pouvoir bi nag et mettre la loi loolu lañ mun doon egsi parce que l'État dafa am xam-xam bi ñu demee ba xam ne argument yi wóor na preuve yi ñu ngi ko yor état bi dafa décider parti bi tere ko te ñoom bu ñu deful attention si les gens continuent les investigations ñoom entre nous ñoom ñëpp on peut les enlever là où ils sont comme maire comme député et tout parce que c'est un blanchiment humain blanchiment humain la c'est comme le blanchiment d'argent ku ci laal dañoo war a nangu say biir. d'accord tey yaakaar naa ni Major Kandji d'après li nga expliqué leer na ci bopp askan bi tey naka la ñu mën a justifier lii nga xamante ni tey parti boobu def na ko mu desoon lu dul
prendre le pouvoir et s'imposer ñu dem en une fraction de seconde l'État a tout cerné cela loolu lan lay expliquer tey. mooy expliquer la force tranquille de l'État. donc la sérénité. a utilisé une force tranquille une sérénité. La sérénité et le professionnalisme les policiers là ils font un excellent travail. donc l'État a préféré prendre son temps bàyyi ñu. non da ngay am élément boo amul élément c'est ça da ngay wut élément yëpp. moo tax la police a fait un excellent travail. d'accord police dañu def excellent travail parce que la police gère Interpol. la police mooy yore presque la coopération internationale. mooy à policière quoi. d'accord la police. ñoom ils ont fait tout ils ont tout cerné ba état bi a tous les éléments requis pour dissoudre ce parti sur le plan légal et bu doon le contraire am na CEDEAO dinaa ko la dissolution du parti Pastef n'est basée sur aucun fait matériel aucune preuve matérielle aucun fait de droit mais ñoom ils ont la preuve que li ma wax ne état bi dafa étayer li mu def am fu mu ko teg. d'accord il faut légal sur le plan matériel sur le plan textuel. d'accord tey major en tant que un ancien gendarme boo xamante ne tu es à la retraite tey damay dégg souvent ci seen ay PV ngeen di ne association de malfaiteurs ñan la ëm. association de malfaiteurs mooy toutes les personnes qui sont organisées dans une association. en projetant de commettre des crimes et délits dans le temps et dans l'espace. mooy ñoo xam ne avant entente durable la. am sans action. sans ngeen reyegum wala ngeen defagum ay vol armé tout. le fait que ngeen associé am chef organisé et structuré. en projeté de faire des crimes dans le temps dans l'espace mooy sàcc vol armé vol nangam wala attentat wala quoi que ce soit vous êtes en état d'association de malfaiteurs. maintenant loolu c'est un état délictuel on l'appelle une infraction d'état léegi nag bu ngeen commettre nag ay meurtre ay assassinat ay acte de terrorisme ay pose de bombe ak yooyu ñu qualifier ak beneen infraction mais là-bas l'association de malfaiteurs devient la circonstance aggravante ci infraction yi ngeen di commettre dans le temps et dans l'espace. d'accord ñu gis ni que parti bii nga xamante ni dissoudre nañ ko yaakaar naa ni mooy parti bu Ousmane Sonko jiite woon. ñu tuddee woon ko PASTEF. maanaam ci ay éléments yi ñu am. le que état du Sénégal par décret du président ministre de l'intérieur daal di koy dissoudre ñoom ànduñu ci yoon may leen ñi def recours ñu dem ca CEDEAO bi nga xamante ni ay état africain yu ëmb ñoom ñoo def seen enquête daal di débouté avocat Ousmane Sonko confirmer li nga xamante ni moom la Cour suprême waxoon maanaam ñu tas parti boobu ñu gis ne que ki jiite woon porté projet bi nekkoon ci kanam dañ ko condamné rajo ko ci liste électorale yi ñu xëy à notre grande surprise ñu gis ko mu tànn un plan B ñii di naan plan B bi beneen coalition su ko porté mën na nekk candidat ma jàpp ni que tey li ma jàpp man dama leeral ma foog ni Pastef association la bu ay nit bokk Pastef amaana du nit donc nit ñi nekkoon ci biir Pastef muy Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye di Birame Souleye Diop di Abbas Fall di Guy Marius Sagna ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi doon jël activité ci biir est-ce que du ñoom ñëpp ñoo yem atte ci par rapport ak parti bu ñu tas boobu moo tax ma laajee sànq lan mooy association de malfaiteurs. moo tax ma ne la ils perdent le temps dañuy nax population bi di wëndeelu képp ku bokk Pastef du mën a nekk candidat indépendant texte sax même bu ñu nekkoon en temps de paix. si texte waa textuellement sax ñoom kenn mënu ci nekk ñoom ci textuellement ci boobu mais plus grave encore comme l'association de malfaiteurs là ñoom le parti étant dissous sur le plan de la dangerosité du parti mooy menace de la sûreté à la insurrection violence tout ce que vous voulez dire kenn ku bokk ci ñoom bokk Pastef légalement ne peut pas porter un projet indépendant autre et puis ñooñu ku ci dem conseil constitutionnel même beneen parti non mun na porter ñoom nommément les Bassirou Diomaye Faye ñoom les gosses de Thiès là les autres là ñoom les jiey tout ñoom ñëpp a ci yem kenn du ci dem d'accord ñoom ku ci bokk Pastef état bi andi preuve que Pastef nga bokk doo voter ren mais est-ce que tey suñu ubbee procès bi maanaam ba ñu teg firnde yeeg yëpp maanaam condamnation yi daanu est-ce que complice yi aussi duñ leen jàpp non complice yëpp dañu di jàpp état bi fi ne defagul dara. voilà non procès demagul. voilà non yaa on les xam nga crime c'est de viol. waa kaay ma jàngal la leen xam nga ñoom la on les appelle des affiliés et des assimilés. xam nga en matière de crime jarul nga daan ay co-auteur ak complice non da nga daan affilié ak assimilé. affilié yi mooy ñi nga xam ne dañuy mooy forme de complicité bi assimilé bi mooy koo xam ne da ngaa posé ay acte comme auteur principal bi ñoom tout acte imputé à Ousmane Sonko. il emprunte l'incrimination et la peine à venir mën nañ leen ko dóor ça veut dire que ñoom pareeguñu li leen di daal c'est-à-dire ñoom fi ne bu ñu yàkkamtee ba ne nañ jugé Ousmane Sonko bis bu ñu koy jugé
am na ñoo xam ne bu ñu leen wooyee ci PV bi ak preuve yi ñu am ak éléments yi ak acte yi ñu posé te am nañu ci nekk kaso donc Bassirou Diomaye Faye un premier bi et un autre qui se trouve à Kër Massar xaw ma. y a beaucoup ah. Ils ont posé des actes attestés comme des actes de terrorisme parce qu'ils ont utilisé le verbe xam nga menace subversive appel à la violence quand c'est suivi d'effet et utilisé par voie de presse yooyu dafa am régime juridique day nekk circonstance aggravante donc ñoom ils ne sont pas au bout de leur peine parce que ñoom même après élection yi ils peuvent être poursuivis sax et arrêtés et condamnés pour des faits de crime contre la sûreté de l'État et puis on peut les imputer même la mort de tous ceux qui sont décédés là-dedans parce qu'ils ont fait appel à l'insurrection appel à la violence suivi des faits et puis ils ont mis en danger des mineurs xam nga ñoom ba tey dañuy wax nii rek mais mise en danger des mineurs yi dee bépp mineur bu dee ci événement yi c'est imputable aux organisateurs et puis il a dit gatsa résistance moom il est au premier chef responsable de la mort de ces garçons de par le régime juridique qui se définit comme suit mooy appel à la violence appel à l'insurrection, appel à la résistance, et qu'il n'a pas pris des dispositions d'isoler les mineurs, et ils sont allés même faire sortir des mineurs des écoles. Ça veut dire quoi? Que ñoom, ils ont mis en danger des mineurs, et cette mise en danger des mineurs est suivie de leur mort. Ils les ont mis en danger de mort, et il y en a des morts. Donc ça, c'est imputable. D'accord. Tey ñu gis ni que am na ñenn ñoo xamante ni jamono ji nee nañu Ousmane Sonko il craint pour sa vie parce que nee nañu vie am dafa nekk en danger par rapport ak contrat bu mu defoon ak ñi nga xamante ne mooy ñoom lañ koy jiñ muy entreprise terroriste yi di salafiste yi dem nañu ba ñu ne numéro 2 bi mu tànn muy plan B maanaam moom moo porté projet Dakhla bi je sais tey yàgg naa ni aussi ñi ngi naan ba ñuy barricade buntu këram ba ñu dindee barricade bi boobu la fa Ousmane Sonko nekkul il avait négocié pour que ñu yóbbu ko prison donc qu'est-ce que Ousmane Sonko est en train de cacher ak ñi nga xamante ni ñoo ko toppoon ak jeunesse bi nga xamante ni dañ ko gëmoon ci wàllu politique alors qu'il y avait quelque chose qu'il cachait derrière. Non, il a peur d'être lynché par des prétendants partenaires cachés. Ce qu'on appelle les forces obscures. Forces obscures, ce n'est pas l'arme, il y a d'autres forces obscures. Vous savez, le Sénégal était dans le pétrole, le gaz. Vous savez qu'en Gambie, il y a Yahya Jammeh qui veut rejoindre le pouvoir, qui veut revenir. Vous savez qu'en Afrique, il y a le vent russe, soviétique. Donc tout ça, et le vent soviétique, accompagné par des hommes d'affaires sur le plan international, en parlant du pétrole et du gaz, nous prenons le niveau. Gars, ils disent que c'est des bagages. Lolo fait une Maître Branco. Maître Branco n'est pas venu pour Ousmane Sonko, les gens ne savent pas. Non, pour Ousmane Sonko, il n'y a pas. Maître Branco est venu, c'était pour déstabiliser, et que le projet de ces gens-là, de ces businessmen, de ces hommes d'affaires, de ces grandes puissances, qui sont dans la guerre froide, matérialisés par l'avènement de l'Union soviétique en Afrique, surtout de l'Ouest, notamment au Mali, Niger et Burkina Faso, mais on sait ce que cela veut dire. C'était aussi, je crois que c'était pour le... Bon, Maître Branco ne connaissait pas. Non, Maître Branco était un levier. Voilà. C'était un levier. Maître Branco était un levier. C'est un levier. Parce qu'il a commencé à attaquer sans rencontrer Ousmane Sonko, ni voir Ousmane Sonko. C'est un levier. Les gens ont utilisé ce levier partout. Ils ont donné à n'importe qui. ñun ñi sax bu ñu nangoon ñu jox ñu sant ñu bokk ci deal bi c'est-à-dire bu ñu nangoon sax jox ci deal bi di les proposer c'est-à-dire ils sont allés à un niveau boo xam ne ñoom seen bopp attanatuñ ko parce que ça venait de partout et ça prenait de partout et c'est dénoté am na benn jour à Thiès benn waaye ne ma mais man major li ma jaaxal man damaa jommi ñun au pouvoir ñun bu ñu jëndee t-shirt 2500 la ñuy jënd un parti qui se dit Pastef qui achète des t-shirts de 12500 waaw nee na pour politique mu ne mais ñii mais on sait tout parce que c'est comme ce qui se passe au Mali au Niger au Burkina Faso c'est des valises d'argent qui descendent d'avion par des moyens détournés on savait déjà que je savais dès le début que les gens là ils sont fourrés dans une merde boo xam ne ça ne peut pas exceller au Sénégal du jàll parce que mënuñu yow d'un seul coup rek nga affilié wu avec le diable partout avec le diable et gis nga am na loolu lu ngeen deful attention. Vous avez entendu les doomi daara là. L'histoire des doomi daara qui mais c'est le salafisme attesté. Eux aussi ils étaient manipulés et c'est un levier aussi qui est sorti comme Branco. Yooyu yëpp c'est des forces occultes, des mouvements comme les frères musulmans, c'est des idéologies qui ont été réveillées. ñoom ñëpp moo tax ñu def erreur boobu ñu def doomu daara rek erreur bi ñu def xamuñu ko. Ousmane Sonko ne devait jamais accepter à ce que des doomi daara s'affilient à son parti. loolu heure la jamais parce que c'est de l'islamisme attesté ay doomi daara parce que le Sénégal est un pays laïque en Afrique mais partout il y a des chrétiens
des juifs, des meurtres, quoi, parce que nous respectons la diversité culturelle, la diversité religieuse et ethnique. Donc ñun waroo fi indi doomi daara église bi déggoo fi ñu ne doomu église yi bokk nañ ci politique Pastef wala bokk nañ APR doomi daara la waroon njëkk refuser et il n'a pas pu maîtriser son projet parce que bu doomi daara waroon la noon accepter benn warutoon dugg ci ñoo xam ne dañuy bind ay lettres ay affaire di ci waxaale affaire salafisme ak on fait ceci cela il devait pas personne ne devait s'affilier à Yaya Jammeh, c'est dangereux. Ça, c'est une mise en danger de la Gambie. Et puis la Gambie nous ulcère. Ulcère la ci ñun. Suñuy boutique mooy Gambie. Léegi boo déstabiliser Gambie wala nga tenté ko daf ñuy déstabiliser. Voilà, léegi en dépit de cela nag, ils ont pris partout des gens yoo xam ne c'était des gens yoo xam ne ils ne savent même pas d'où ils viennent. Ñu ànd ak ñoom dugg ci mouvement bi parce qu'il y avait beaucoup d'argent aussi. D'accord. Et puis c'est attesté. Si vous venez de nous rejoindre, nous vous rappelons que nous sommes dans Pause Café. On parle des perspectives politiques et sociétales du pays. On a l'honneur et le plaisir de recevoir notre consultant Major Kandji, un gendarme à la retraite. Major, un gendarme à la retraite. Tey ñu gis ni que li nga wax ci parti bi di Ousmane Sonko muy parti salafiste pour déstabiliser le pays. ñu gis ni que ñi nga bokk dañu bokk ci benn corps boo xamante ni yow xam nga ci dara muy corps armée di corps force et défense de sécurité. su ñu demee ba ràññee ko ñooñu aussi ñi nekk complice ci biir parce que récemment gis nañu benn fuite dossier médical bu Ousmane Sonko. fan la ñu jógee administration pénitentiaire on a arrêté 2 personnes. Le gars Sow et le gars. un inspecteur brillant. Voilà ñi arrêté leen ci loolu ñu gisaat ni ko aussi ay fuite day am ci ay documents yoo xamante ni ci biir administration bi lay jógee maanaam loo xam jógee na ci justice ñu gis aussi le cas de Aïssatou Diallo Ba ci cour suprême bi ñuy joxee verdict bi 5 juges war a assiéger mu fekkee plaidoyer yi fekkee lépp alors que déontologie justice daf ko ne même su dee d'accord ci décision bi ñu jël parce que toujours nombre bi dafa war a doon nombre impair waroo wane sa xar-xanu kanam que yow d'accord ci ba keneen di ko gis et pourtant mu défier ñooñu ñëpp daal di budee génn ba juge bi daal di jël notification notifié ko greffe bi qu'est-ce qui explique cela des gens yoo xamante ni c'était censé protéger les secrets de l'État tey ñooñu dem ba nga xamante ni ñoom ñooy génnee secret de l'État parce que on dit souvent les téléphones de Ousmane Sonko ont parlé aujourd'hui on peut prendre le cas du capitaine Touré un gendarme qu'on a confié gendarme bi ñu confié enquête ba pare nga war a woo ki nga xamante ni présumé bi moom la ñu accusé alors que entendre ñu ko guuñu ko non mais cela veut dire que mais ñoom ñëpp moo la le projet de salafisme c'est de recruter des sources et de recruter des complices da nga leen di convaincre c'est une idéologie que tu leur inculques ils leur ont inculqué cette idéologie moo tax nga gis idéologie bi nag dañu muus xoolal dañuy jël fibre religieuse fibre salafisme mooy de weddi nekk xalif général des Tidianes des Mourides yëpp ak laay yëpp ay escrocs lañ waaw dañ lay jël ne la escrocs lañ léegi bu ñu ci paree ñu ñëw ne leen ñi nga xam ne nag ils sont dans d'autres domaines duñu sax ay jurit comme Casa Selen nga ne leen yéen joolaa yi nax leen ne leen yéen joolaa yi gis nga ñuy respecté wuñu leen pour ñoom joolaa waru fi nekk président nga dugg ko seen bopp ñooñu jóg nga ñëw ne leen sudis yi pour ñoom nga ne pour ñu fi nekk ku jóge Casamance waru fi tekki dara xam nga donc da ngay laal joolaa bi ne ko ethnie la nga laalaat ki dëkk Casamance même bu dee pël nga ne ko noonu la léegi nga jël na leen waa Saint-Louis yéen ñi jàng Saint-Louis am leen fayda vous êtes les meilleurs mais on veut vous étouffer les autres étudiants yi jaaroon Saint-Louis nekk ay magistrats nekk ay officiers nekk gendarme et tout ça ñoom ñoo leen di coince donc bref manipulation boobu technique la c'est une technique de manipulation léegi nag mu technique boobu moo impacté administration yi moo tax ngay gis ne benn administration da ngay jékki kenn dugal ci benn affaire rek dil ko ndaxte finalement il est dans le sentiment ethnique il est dans le sentiment du régionalisme il est dans le sentiment d'appartenance de l'université wala di yooyu léegi nag parce que dañu leen endoctriné léegi ils avaient même des kii là comment l'appelle-t-on les ce qu'on fait dans le Facebook là dañuy def Facebook ak WhatsApp groupe yi. les groupes ils avaient des groupes dañ ko dindi. et groupe yooyu il faut le dire il y avait tout le monde il y avait toutes les obédiences ah. di liggéey Sénégal yi fa am médecin gendarme policier militaire ñëpp ci nekkoon. mais c'était des groupes qui venaient de Saint-Louis. nonobstant ce groupe qui venait de Saint-Louis nag. ñu yokk ci ethnicisme bi. salafisme bi. oustaz ñu wan leen ne yéen da ngeen di tekki ñun buñ gagné parce que ñun yéen la ñuy mat dooleel yéen et puis on va anéantir les khalifes généraux de toutes sortes. c'est-à-dire ay affaire doomu Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa du fi nekk di tekki te jàngul demul fenn yooyu esprit lañ dugal ci bopp nit ñi. weddi li nga xam ne yàlla da ko defoon Sëñ Tuubaa liggéey ko ñu bëgg ko nulal li El Hadj Malick defoon ba infiltré sax ay seen i doom seen i sët ah. ils ont infiltré des sët là Tidiane des sët Mouride partout ah. et puis léegi sax la commencé wàcc dose bi wàññeeku mais ils étaient à un niveau. mais irrémédiable. dem loolu la léegi nag l'essentiel avec loolu moo andi. gendarme yi nga am problème Touré capitaine Touré donc capitaine Touré li may wax yëpp day yaakaar ne moo gën a muus nit ñi mais xam nañ ni mu demee
Et puis la preuve est que gis nga cet inspecteur de l'administration pénitentiaire et un adjudant-chef xaw ma ils ont photocopié yàlla rek a xam en attendant on verra s'ils ont fait ou pas wala dañ leen taqal mais en tout état de cause des faits qui sont portés à notre niveau plaident défavorablement à leur encontre parce que les gens ont retenu cela. Cela veut dire quoi? Que ce projet de PASTEF avait divisé le pays conformément à l'idéologie des salafistes, mooy diviser les gens. Ils avaient divisé parce que l'administration pénitentiaire était divisée, même la magistrature est divisée. Tout le monde allait être divisé de sorte que les gestions ne fonctionnent plus. Et c'était ça leur objectif. Et donc c'est des gens yoo xam ne il faut les anéantir comme ni ko président di waxee temps yi. Il faut aller jusqu'au bout avec ces gens pour que le Sénégal puisse survivre, être une nation unie, une nation qui sauvegarde l'unité nationale, où l'intérêt commun est sauvegardé et qu'on ne tienne pas compte de l'ethnicisme, du régionalisme, de la religion ni de la race. D'accord. Tey ñu gis ni que ci biir loolu en tant que Ousmane Sonko tey ginnaaw loolu yëpp teg nañ ko ci ndoddam ñu gis ni que ay alliés yu mu nekkuloon démb ñu gis ñu indi benn silence. On a vu gisatuñu Guy Marius Sagna ci tempérament bu mu nekkoon. On a vu plus El Malick Ndiaye ci même tempérament. On a plus vu Amadou Ba maanaam ñi jiite woon combat bi nekk ci kanam on les voit plus silence boobu tey lan moo koy expliquer et lan moo ci tey rôle ñi nga xamante ni mooy population bu innocent bi nga xamante ni foog nañu ko Ousmane Sonko ci li mu leen di woo maanaam changement la leen doon yóbbu alors que y a quelque chose qui se cache derrière muy salafiste bi. tey loolu lan la mën a jur ak ban responsabilité la am tey ci gis nañu benn jeunesse boo xamante ni mën nañ ko nangul Ousmane Sonko populisme topp na ko. y a des jeunes yoo xamante ni ils savent même pas pourquoi. Non, c'est le niveau. ñu gisaat aussi beneen cas boo xamante ni ça concerne Oustaz Omar Sarr. Oui bu saaga Tidiane. Concernant problème bi mu am ak Tidiane si wajifa ak c'est très grave. ñu yóbbu affaire bi mu amaat retour de parquet ba procureur war a ubbi instruction est-ce que tey li nga wax nii ci biir amul ay enquêtes yu firndeel ni que tey maanaam utiliser nañu sax si ay canons par rapport mu influencer parce que suñu demee ba weddloo nit ñi ay tarixa ay kilifa diina ñi xam ne Sénégal dafa tënku ci ay tarixa ndaxte Ousmane Sonko si boppam bu mu bëggee nax askan bi dem na Touba. dem na Touba mais Touba c'est normal li nga wax noonu c'est normal parce que manipulateur lañu. déjà ñoom Amadou Ba ñoom ñëpp mais su dee am nañ xam-xam ñoom xam nañu seen projet bi projet salafisme la woon. parce que CEDEAO. mais c'est le milieu du salafisme xam nga je voulais pas le dire ici. mais tu sais l'auteur principal du salafisme celui qui se plaint au Niger. naan oui notre projet a échoué parce que finalement c'est le pouvoir qui nous restait on a tout réussi. on a fait amener les jeunes à la désobéissance. On a amené des discordes dans les familles, dans les services et partout, on a réussi. On a réussi à ce qu'on injurie les gendarmes, les policiers, les magistrats et les chefs religieux du Sénégal qui posent des problèmes, que sont rien du tout. Il a bien dit Baye Niass et tout. Donc, man dama am link et puis ça vient de là-bas. Donc, ce qu'il est resté, moo doon prendre le pouvoir. Donc, moo tax waa ji yàkkamti woon. Parce que tout ça a été réussi. Saaga marabout yeeg saa gars yi réussiroon na gos yi désobéir famille donc finalement ils étaient pressés jusqu'à ce qu'ils attaquent. moo ko indil musiba gi. Les Amadou Ba et autres ils ont intérêt à arrêter parce qu'ils savent que ils avaient un projet criminel. Et que tel que soit c'est un projet criminel qui ne pouvait pas échouer au Sénégal parce que même bu ñëwoon ay meurtre ki assassinat ki ay def lu la neex moo fi am. donc ñoom ils ont intérêt à arrêter et puis un jour aussi il n'est pas exclu qu'ils aient une responsabilité ñoom ci affaire bi. bañ dem ci kaso ñoom ñëpp. population bi nag amuñu intelligence parce que moo tax ñu am 256 partis. nañ ko waxante dëgg rek Sénégal ñëpp nee nañ léegi ay càgga politique lañ. da ngay sabar ñu topp la parce que c'est des fainéants nee nous sommes des fainéants. nous sommes des jaloux parce que nee nañ Sénégalais loo ko wax mu gëm ko parce que pourquoi parce que Sénégalais bu mbokk bi tabaxee étage seen kër nekk barak da koy soxore. nee nañ c'est le bon Sénégalais. nee nañ Sénégalais yomb da manipuler parce que dañoo am keñaan ci seen biir dañoo am jalousie. dañoo yomba manipuler dañoo yomba ndax c'est des prostituées politiques loolu la ñu calé même dans nos régions là loolu la ñuy tudde léegi ça veut dire que da ngay ñëw rek jox leen wala nga dig leen ñu régler la amuñu idéologie amuñu dara loolu nag xale ñoo koy bañ parce que mënuñu nangu am ay étudiants boo demee diggante Mbàkke ak Touba ñu am ay nit ñoo xam ne dañoo judd ci l'islam judd ci tarixa Sëñ Touba ay murit ay tijaan yëpp ci Sénégal ñoom ñu mën a yeewu suba teel ci réew mu mel ni Sénégal ni muy doxee nga xool la ñuy tabax ci dëkk bi xool ñuy jàng xool ñuy liggéey nga gëm ne yàlla wërsëg dafa am ak lu la yàlla dogal te ku ñàkk jariñu yow nga bëgg a toog xale bu góor nga bëgg a toog nit naan la bu ma jëlee xaalis Farba Senghor Farba Ngom séddale leen ko ngeen tekki mais monsieur ngeen di ko dégg di ko nangu di focaliser wu naan leen Amadou Sall da leen di jox xaw ma la bu ñu leen joxee ku nekk am 400 000 ci ay fenn kese yoo xam ne excusez-moi du terme mais imagine population mooy ban genre population ñoo xam ne il te donne aucun projet
ay xale yoo xam ne amuñu benn projet bu ñu teg seen loxo waxuñu leen bu ma ñëwee damay dem def produit halieutique yi une banque de produits halieutiques mais auparavant damay def de la pisciculture de haut niveau avec une diversité de nangam yooyu yëpp da leen ci fekk koo xam ne da lay gëmloo rek ne la soo loree sa morom tekki bu ñu ñëwee dañuy nangu xaalisu ab major Kandji nangu xaalisu Farba Ngom nangu xaalisu nangam bu ñu ko séddoo toog yooyu lañ leen di gëmloo naan leen pétrole bi même les tubaab ils font des émissions dans le net que nous avons 40% dès le début et que ça a été tout le temps bien géré et puis pour vous donner d'autres indications gis nga il parle de crise il n'y a pas de la crise au Sénégal non on n'a même pas notre crise a été créée par Pastef parce que la Banque mondiale FMI ak les institutions de Bretton Woods ils ont fait l'analyse dans le monde ce qui est commun à tout le monde mooy lan mooy la guerre en Ukraine et la Covid-19 bon et appuyé par la guerre en Israël avec la Palestine mais nous au Sénégal on a dit que c'est les événements de mars 2021 le comportement de Pastef qui a amené à ce que qu'on ait une régression économique du produit intérieur brut. Donc ñun ce qu'on retient en ce qui nous concerne mooy le comportement de Pastef, les destructions, la destruction de Auchan, l'entrave à la liberté du travail, la fuite des capitaux parce qu'ils ont appelé les gens qui avaient des capitaux à ce qu'ils sortent au Sénégal. L'arrêt des investissements, ce qu'on appelle en gros le resserrement économique, l'ont provoqué au Sénégal. Ils ont provoqué ce qu'on appelle le resserrement économique. On ne le pardonnera jamais. Et il faut demander même au président de la République que ces gars-là doivent être sanctionnés et mis en prison pour des faits de criminels, même criminels économiques, pour qu'ils restent longtemps dans les prisons, même après que Macky Sall soit parti et que même un autre président vienne. Ces gens, ils nous ont fait un coup dur. La provocation des gosses qui s'algorithment vers l'extérieur a été aggravée ces dernières années. C'était arrêté. Avant 2020. C'est en 2021 où c'est venu. Parce qu'ils le font comme... Ils entravent le travail, ils entravent les investissements, ils entravent les fonctionnements de l'État, ils détruisent tout sur leur passage. Et puis finalement, qu'est-ce qui se passe? Il y a la loisivité et la passivité. Si personne ne fait rien, personne n'ose plus investir, même ni defatuñ dara. Et puis ils font croire aux gosses que fii du dara fii du nangam fekk yëpp manipulation la. mais Major foofu je crois que aussi armée bi ou bien l'État du Sénégal a failli à sa mission. Comment? Parce que l'État c'est le pouvoir. Oui. Mooy pouvoir tey est-ce que État su anticiper woon ci loolu former jeunesse am ba nga xamante ni dina am benn jeunesse bu consciente indi ay formation dugal leen est-ce que tey parti bi Ousmane Sonko créé ak ay salafistes mënoon nañu manipuler jeunesse bi nii. Parce que ñun ñi nga xamante ni yàlla may nañu chance ñu éduquer ñu am formation am fu ñu jaar depuis le début on n'a pas cru à léegi yoo xamante ni moom la doon teg parce que xam nañu luy yoon ak lu dul yoon mais pourquoi cette jeunesse aveuglée bëgg ko topp donc état bi aussi am na responsabilité ñi ko topp bi ñu koy topp fekk ne ñooñu seen éducation éduqué woon nañ leen ci ay vertus je t'ai dit tantôt en introduction que école mais les vrais intellectuels topp ñu. non c'est pas du tout. les vrais intellectuels non ku tekki Sénégal. même su may wax ak ñoom damay naan ñun benn projet la ñu gisoon lu mu ci wax ànd nañ ci mais on n'est pas avec la personne de Ousmane. non mais non le problème qui se pose. dafa phagocyter la jeunesse c'est-à-dire les mineurs de 12 ans ba université. dafa xam ne y a toutes ces jeunes et puis ils sont pas à l'âge de travail ñi phagocyté. ils ne sont même pas à l'âge de travail. Il a été intelligent. Il les a fait rêver. Il a fait exprès de faire rêver à un gosse qui habite Grand Yoff, qui loge avec un Modou qui a une villa terrasse. mu gëmloo leen nag mën nga ko am. sorti pays bi ñu nangu xaalis Farba Ngom c'est dama la wax la. wala ñu ne da ngay génn réew mi donc il a fait renoncer. Il a amené une jeunesse qui renonce au travail, à l'effort, à l'instruction et à l'éducation. Finalement loolu aussi dafay impacter État parce que c'est de la monnaie subversive. mooy mener salafiste bi mooy le fait de convaincre quelqu'un et de lui montrer de lui faire voir les mensonges comme vérité loolu jeu boobu la def et ce jeu est un jeu facile à impacter parce que un gosse bu dëkkee ci barak ci koñ rek nga ne ko way major Kandji bu ñu ko rayee léegi rek sa papa am étage am auto am Mercedes mais un enfant il n'a pas l'âge de raisonner ce qu'on appelle la corruption de la jeunesse. mais est-ce que tey loolu comme maanaam ci politique lañ ko defee woon on dit que on est dans un champ politique moom combat politique moo fa am est-ce que tey loolu du confirmer discours bi nga xamante ne Macky Sall le président de la République jël na ko récemment en s'attaquant à ses ministres en s'attaquant à ses membres que au lieu que ñu défendre li nga xamante ni moo fi nekk mais ils ont laissé l'opposition manipuler la jeunesse en ce moment là ñoom bi ñuy wax ni que jeune Grand Yoff bi yow mi dëkk ci barak bi mën nga am étage bi parce que Farba Ngom moo sàcc sa xaalis nekk li wala surtout niveau d'intelligence la jooju ñi nekkoon ci Macky Sall nekk ci pouvoir bi lan moo doon mais seeni parents njëkk nekk responsable parce que yow nga yor doom ji war a jàng école war a jàng université
au lieu gën a ko jàngal ba pare ba am lijaasa doo ko wax mu ñu koy gëmloo ne ko mu koy wax nañ dëgg moom fii koy njàng mi amul benn njëriñ ban dëkk la njàng amul njëriñ ah et puis koo dégg Sénégal pour vous dire que parents yi wax sont les minables c'est pas les enfants ce sont les parents qui sont minables parce que xamul lu tax nga xam ne parents yi sont minables au Sénégal parents yi nga xam ne ñoo doon fo ñoom ñoo jóg ci Sénégal naan sama doom sax ma teral samay waat jëndal leen kër fan la doom di jëndale kër papam doom day doon kër mais du jëndal kër papa que ça soit très clair c'est des parents minables qui n'ont aucune valeur intrinsèque qui ne valent rien ñoom ñoo jël seen doom manipuler leen échec seen échec ba pare ñi ci échec ces anciens dealers ces anciens queutards ñoo xam ne dañ daan doxaane di wër di fay seen bopp tabaxuñ kër defuñu liggéey bu normal wëndeelu fay seen bopp ñoom ñoo jël jàpp ay gone di leen manipuler et puis di leen chantage seeni doom ñuy dugg ci mbëkk mi di dee parce que yow nee nga moo la war a wutal kër ban doomay wutal papam kër d'accord mais imagine doom bu sa doom nga toog ba am 50 ans 60 ans nga ne sa doom moo lay wutal kër ce qu'on appelle la rétroactivité sociale on l'appelle une rétroactivité sociale et la rétroactivité sociale est imputable aux parents c'est de la nullité un échec fondamental des parents yi nga xam ne ñoo fi taxaw naan seen doom yi dañ leen di wutal kër di dugg ci géej gi dugg seen kër di topp les salafistes là loolu c'est un échec social de parents moom lañ transfère sur la jeunesse bi attanatuñ ko et puis là nag quand ils trouvent quelqu'un qui est des inspecteurs des impôts et domaines en grosse partie qui sont au devant de la scène avec les moyens qu'ils ont pris de l'État mais qui sont là dans un pays comme le Sénégal pour dire du n'importe quoi et qui déclarent qui donnent des informations fausses, alors que eux, s'ils ont aujourd'hui les moyens autres, ils ont été les premiers marionnettes. Comment ils ont eu des moyens de faire la politique au même titre que l'État? Avec les mêmes moyens que l'État, cela veut dire que tous c'est des détourneurs, c'est tous des voleurs, ceux qui sont là-dedans. En même temps, ñoom ñooy woote naan dëkk bi amul liggéey. Mais ñoom la ñoom lañu liggéey Diomaye Faye jóge ci àll bu ñuul séeréer yooyu. Si on n'était pas dans un pays normal dana liggéey. 300 millions en 24 heures. waaw te nee dëkk bi amul. ak li ñu nëbbu ñoom ak li ñu denc. toujours dañuy ñëw ci pause café ñu gis tey benn comportement boo xamante ni gis nañu pôle d'avocat Ousmane Sonko yor ko en tant que nit koo xamante ni homme de loi nga ñoom it ñu jàng droit amaana bokkul mais yéen a xaw a méngoo ñu gis benn comportement boo xamante ni comportement manipulateur la ñu gis benn comportement boo xamante ni comportement boobu je crois que même ku am xel soo jàngul da nga xam ne tegul ci yoon le juge Sabassy Faye a rendu une décision de juge c'est appliqué ñu dem cour suprême a appliqué benn décision ñu bëgg a contrecarrer li ñu nangu woon démb qu'est-ce qui explique tout cela aussi par rapport aux avocats comme nee nga benn manipulation la boo xamante ni ay salafistes lañu donc est-ce qu'il y a pas des gens yoo xamante ni ils sont dans les corps de l'État qui sont en même temps complices de détruire le pays. xam nga on ne voulait pas trop avancer sur Sabassy Faye parce que booy poursuivre nit il faut que poursuivre l'infraction la compétence territoriale il faut mu nekk fi affaire bi amee wala fii la personne que vous poursuivez dëkk mais mënoo sax dem fëgg dëkk di fa indi état même man Ousmane Sonko bu jotee woon mënumaa yóbbu Ziguinchor ñu jugé ma donc c'est ça le problème qui se pose l'infraction a été commise ici la nga toll ni Sacré-Cœur sax la yóbbu police jëpp waaw parce que donc infraction bi fii lañ ko commettre à Dakar bu dee état bi dafa def ab les mesures sont prises à Dakar ce qui s'est passé à Dakar les faits se sont passés à Dakar et que l'État réside à Dakar le gouvernement est à Dakar donc il ne peut pas amener l'affaire là-bas c'est rationnel aussi c'est-à-dire mooy incompétence territoriale juridictionnelle la juridiction de là-bas est incompétente. Est-ce que benn complicité amu ci parce qu'on a vu la veille du 12 bi procès bi waroon am Ziguinchor il y avait pas d'intimidation il y avait pas de pression sur la justice ñu gis ni que veille bi ñu waree rendre décision bi Cour suprême le 17 on a vu tout le monde sortir dem ba nga xamante ni dëkk bi soo xoolee comme c'était un dimanche pourquoi avocat Ousmane Sonko yi amoon benn certitude par rapport au 12 de Ziguinchor et il n'avait pas cette certitude par rapport au 17 à Dakar. xam nga juge Dakar bi le président qui Siré daf leen a teylu moo tax mu ne leen ils ont même accusé Ablaye Ndiaye qui devait juger. Non, ils ont accepté. Alors Sabassy n'a pas accepté. waaw du ko accepté moo tax ñu cassé jugement bi. tout simplement di leen seetaan ça n'a pas été annulé. C'est cassé parce que il y a incompétence territoriale. C'est juridictionnel. La juridiction de Ziguinchor vise sa territorialité par rapport aux faits. Aux faits par rapport à l'auteur de la victime, à l'auteur des faits, Ousmane Sonko qui se déclare victime, et le lieu de commission des faits, mënuñu dem Ziguinchor. Ziguinchor est incompétent, Thiès est incompétent. Même Rufisque bu la neexoon nga ne il est incompétent mais c'est Dakar qui est incompétent parce que tous les deux résident dans la compétence juridictionnelle du tribunal de grande instance de Dakar donc le juge a fait un jugement boo xam ne ça va rester dans l'histoire des juridictions en matière de jurisprudence
donc ñoom dana la jàngal droit parce que li taxoon ñuy récuser juge bi mooy le fait que ñoom it ñu am intention de ko yóbbu Ziguinchor. Moi ça sous-entend tout mais bref comme c'est un juge il a jugé les gens ne y a pas de problème mais vous n'êtes pas compétent. D'accord. Vous êtes incompétent. Il y a recours. Le recours a soulevé la nullité pour incompétence territoriale, juridictionnelle, et qui s'est accepté. La Cour a pris acte et a amené ce qu'on appelle une procédure de rétraction. Donc on à un même niveau. C'était comme une opposition, mais comme il a cassé en fonction de la non-compétence juridictionnelle des Ziguinchor, la procédure va revenir à un même niveau de juridiction. Maintenant, comme ils savent eux que dans le débat des faits, dans l'ordre des faits, dans la contenance de la procédure et des dossiers présentés et des rapports, ils savent qu'ils ne peuvent pas gagner. Ils savent qu'ils n'ont pas d'argument pour gagner parce qu'ils ont les biais et les règles. Ñoom dañoo def erreur dem CEDEAO. Comment ils ont fait une erreur dans non waruñu dem CEDEAO parce que. Karim Wade dem na CEDEAO Khalifa Sall dem CEDEAO est-ce que loolu taxul ñu dem CEDEAO. non loolu tax ñu dem c'était pas la même chose parce que Karim Wade pour l'illégalité des faits. Karim Wade n'avait pas saisi une juridiction sénégalaise. Ça c'est vrai. pour ses griefs. Comme Khalifa Sall comme Idriss Seck. comme Karim Wade. Il n'avait pas soulevé des griefs devant une juridiction sénégalaise. en la matière. Donc ils sont allés directement là-bas à la CEDEAO à la cour de la CEDEAO qui a fait des enquêtes et qui leur a donné raison. Mais eux, ils étaient venus, ils ont saisi des juridictions ici. Et puis quand ils ont saisi des juridictions, ils n'ont pas voulu faire un recours en excès de pouvoir sur la décision de Pastef. Mais rep bi defuñu ko carrément. dañuy wax ni rek mais defuñu recours en excès de pouvoir moom la ñuy wax rep. defuñu ko légalement. xam nañ ne bu ñu ko defee légalement benn dañuy perte te dafa yéex. L'avocat de Sonko m'a dit un jour dans un débat ne oui major on sait le rep mais si on le fait on ne sera pas jugé avant les élections ça ne va pas finir. On sait le rep mais si on le fait on ne sera pas jugé avec les élections. Voilà non dañu bàyyi voie légal bi dugg ci yeneen. Maintenant il allait faire du dilatoire en voulant tromper le juge de la CEDEAO. Mais malheureusement ils s'en ont mal pris parce que l'avocat Branco qui était venu plaider au lieu de plaider il faisait de la délation de l'activisme d'humilier de nous humilier nous Sénégalais mais aussi de prendre à moins que rien le juge de la CEDEAO qui lui a dit que maître vous êtes impoli. Est-ce que Branco n'était pas juste venu pour se faire honneur, pour se faire... Non, il s'est fait... Par rapport à ses conclusions... Non, bien sûr. Mais c'est un levier. Non, Branco, il est en train de remplir un contrat et d'encaisser son argent. D'accord. Il a été un levier, mais nous sommes sur ce système. Les avocats qui s'autosaisissent des affaires en Afrique, qui viennent d'office s'autosaisir la plupart du temps, et même des journalistes le font, ils sont des leviers. Il y avait une journaliste qui était venue parler du pétrole et du gaz, mais c'était levier là, mi ngi jógee Angleterre daw dugg ci dëkk bi di wax ay affaire am ay complices tout le monde a été payé ils ont été tous payés tous ceux qui étaient là-dedans prennent de l'argent gis nga Maître Branco c'est un levier boo xam ne les lobbies ñoo ko woo ne ko au Sénégal nous avons un problème tout notre souhait c'est de prendre le gaz et le pétrole et de compromettre les contrats existants. Effectivement. Et que bien que ces contrats sont de bons contrats, mais quand même le pétrole et le gaz du Sénégal est d'une valeur à venir. Celui qui ne tient pas, tu ne tiendras rien dans les énergies renouvelables. Le Branco a été le levier de Branco, le trichement, c'était quoi? C'était l'affaire Ousmane Sonko. Da ngay ñëw ne nii song Ousmane Sonko may ko doole mu jël réew mi par la force. gën a indi événement yi nit ñi gën a génn ñu gën a xeex gën a guerre bu ñu guerree wala affaire bi am problème on compromet le gaz et le pétrole les contrats y a rien y a un régime qui dit je m'en fiche moi je suis un état nouveau je ne nangam et puis les gens vont reconsidérer tout et que d'autres vont prendre cela donc voilà bref c'était un conglomérat un deal international qui a été déjoué par la sagesse et la compétence des policiers et des gendarmes et qu'on rend grâce à Dieu parce que bi ñun kenn si ñun du fi woon taxaw di wax mais malheureusement li nga wax rek moo ci am importance muy jeunesse bi nga xam ne dañ leen phagocyté nax leen rey leen bañ jeex yàq seen étude université c'est une preuve parce que le gars mécaniquement bu bëggee sax ubbi leen ñu jàng mais ñoom du ñu yor kayit doo xam sax ñu war a dem deuxième année troisième année quatrième dañuy fax leen neex mais amut les archives des diplômes où tu connais pas qui est quoi qui est qui. C'est pour cela même que le recteur commence à demander à ce que gendarme yi nekk ci biir ak policier pour que ñu mën a protéger édifices yi avec les archives et autres. Et que Sénégal dafa am loo xam ne dañu naan franchise universitaire mais la franchise universitaire est une pensée. La première pensée de la franchise universitaire mooy les profs d'université dans les amphis les recherches et autres ne peuvent pas être estompés et les auteurs
convoqués par la gendarmerie et la police. Mais en ce qui concerne les étudiants, les événements, les mouvements et autres, le pouvoir de la police administrative n'est que simplement transféré à l'autorité du recteur, qui a la possibilité de requérir les forces de sécurité et le tout pour qu'ils fassent le maintien de l'ordre à l'intérieur. Il n'y a que ça, mais ce n'est pas une interdiction ni une franchise. C'est une compétence transférée. D'accord. Voilà. Aujourd'hui, Major Kandji, en tant qu'un ancien gendarme à la retraite, si on doon defal un diagnostic en conclusion, ban sort mooy xaar Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon à l'avenir, avec ses 8 chefs d'inculpation yu pesé wu ci ndoddam, avec 2 ans d'emprisonnement ferme pour corruption à la jeunesse, crime contre l'humanité, li nga wax léegi maanaam ces mineurs là yi ñu insister à la violence. Ils ont mis en danger 40 morts, ils ont mis en danger. C'est leur responsabilité. Voilà, destruction de biens publics. Loolu yëpp tey ban avenir en tant que gendarme boo xamante ni yow sa kuddiku ci loi koo xamante ni tey même su dul Ousmane Sonko. xam non ku mu mën a doon voilà su dul Ousmane Sonko kayit bi la jox ci maanaam PV bi que lii yëpp la def lan mooy sooram dans l'avenir. Mais xam nga en matière de justice il y a ce qu'on appelle la responsabilité et l'imputabilité. La responsabilité et l'imputabilité. C'est-à-dire dañ lay rendre responsable mooy lan. responsable mooy ñu ne yow fee yaa ko def. yow yaa ko def. ba pare imputabilité ñu condamné la pour nga fay ko au nom de la société par une peine privative de liberté et une peine pécuniaire. Et des dommages et intérêts pour ñi nga yàqal. Ousmane Sonko sera condamné normalement et dans les règles de la avec ses complices à une peine criminelle. Avec la dégradation civique au terme de l'article 34. Donc, et là-bas, même cet article 34, même si le juge oublie de le prononcer, il va devenir une peine complémentaire obligatoire. Peine bi ci ay ñaataat la war a nekk. Non, mais mën nañu ko dóor 5 ans, 10 ans, 20 ans. kon mën na jege. am na dëkk yoo xam ne dégg nga fi gaañ fi tëj 20 ans. waaw ay hommes politiques. Parce que moom dafa def loo xam ne ànd politique. D'accord. moom li mu def moo ko def ànd politique. J'ai vu un journaliste au Comores boo xamante ni dafa participer à une manifestation non autorisée, on l'a emprisonné à 10 ans de prison. C'est ça. C'est un journaliste, il est au Comores. Non, parce que dafa bokk ci incitation et autres et que la manifestation a. Mais l'incendie volontaire là est un crime. Ouais. Et la peine criminelle là. day dem ba 20 ans. Et puis le bus là-bas de Yarax incendie criminel même BRT ñi lakk criminel la. Kër Farba Ngom yi ñu demoon di lakk ak Kër Mame Mbaye Niang crime la. C'est des actes criminels oui, parce que amul différence crime. C'est la qualification légale. D'accord. Et une qualification à la fois objective. Crime. Bu dee légalité c'est sur l'échelle des peines. Objectivité, c'est toutes les infractions qu'on condamne à des peines infamantes, inflictives et nangam sont considérées comme des crimes. En toutes les causes, ils n'ont commis que des crimes. Et tout ce qu'on a appris dans l'affaire de Ousmane Sonko là peut être traduit devant ce qu'on appelle une chambre criminelle. D'accord. Tey Major Kandji, tey am na ñoo xamante ne nañ une élection présidentielle en 2024 sans Ousmane Sonko, ça ne peut pas se tenir au Sénégal. Mais ça va terminer maintenant. Ils ont abdiqué, mon ami. Donc c'est vrai. Ils ont abdiqué de ñoom. Mais le cas de Bassirou Diomaye Faye. Non, Diomaye du mën a présenter ba Diomaye il oublie qu'il vient de Pastef. Donc pourquoi Ousmane a choisi Diomaye? Non, c'est pour tromper. Pourquoi pas Guy Marius Sagna? Non, c'est Birame Souleye. Non, Birame Souleye. Non, ñoom ñëpp mënuñ ñëw. Mais ñooñu amuñ problème ak justice. Non, du benn ñoom bu noo nekk candidat indépendant si tu viens d'un parti dissous. Pendant des délais prévus par la loi. waaw mais Bassirou Diomaye Faye si parti dissous la bokk. moom laa la wax moo tax mënut a du bokk. mënut a bokk dañ leen di tromper mais xam nañ ne pour te dire qu'ils sont dangereux. ñoom ils savent que Abass Fall Bassirou Diomaye Faye toute cette racaille là ils savent qu'ils ne peuvent pas participer aux élections. loolu tey firnde ñoo ko tey ñi nga xamante ni ñu ngi accusé benn rumeur boo xamante ni Ousmane Sonko veut se venger de l'opposition ñi àndoon ak moom. déedéet parce que xam nañ su dee Ousmane Sonko même su demul mais opposition il n'aime pas l'opposition. Il aime que faire troubler les gens et les distraire. Il est en train de les distraire. De les distraire, il ne fait que des tentatives de chance. Ousmane Sonko finalement sax boo xoolee ni muy def sax finalement est-ce que du dem di négocier ñu amnistier ñu juge ko amnistier ko gaaw pour ëllëg 2029 mu mën a ñëw. Mais est-ce que par rapport ak crime yi mu fi def yëpp mën na am possibilité ñu amnistier ko parce que. non xam nga amnistie moom. mais Ousmane Sonko ak Karim Wade bokkul ak Khalifa Sall bokkul. waaw mais moom crime la def. moom crime la que ay affaires économiques. voilà kii moom li mu def sax c'est des problèmes. mu def tey mën nañ ko amnistier par rapport il y a 40 morts yoo xamante ni kenn indi. non mais les fonds et les parents de ces 40 personnes. mais tant pis veulent identifier kan moo rey seen doom mais 40 parents yi seen 40 doom yi des. ñi ci nekk bi ñu demee ba autopsie ñu wan leen ay résultats ñu ngi ne tekk déggoo ci benn parent bu génne war ne sama doom man kii gendarmerie ko rey wala policier. Il y a même des gens qui sont été dans l'armée génn frustrés là qui font des insinuations mel ni policiers ak gendarmerie ñoo rey or que c'est pas vrai naan ceux qui ont tiré sont responsables qui a tiré et qui est responsable. D'accord tey am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi wax ci manifestation yi on a vu des gens yoo xamante ni soluñu tenue yor ay armes yéeg ci L200 ànd ak policiers yi yan type ñoo war a nekk ci manifestation. non yooyu bib la ay bib la ak GIGN bu ñuy dem ñooy sol tenue kaki yi clair yi c'est-à-dire Sénégal dañuy wax lu jaxase kàtt yi su ñuy dem Menket loolu dañuy yóbbaale bib ak ay GIGN
dafa am ñoo xam da nga leen di yóbbu bu dee police dañuy yóbbu ñoo xam ne on les appelle des épis mooy tax bu waa ji def manifestation. sonal leen ñoom dañuy jaar ci biir foule bi bu wax ko mu génn. yooyu yëpp ay technique de police la moo tax bu ñuy wax seetaan leen rek am na d'autres cas yoo xam ne mooy maires yi boo demee ci maires yi. les maires yi ont des sécurités mais boo ñëwee ci seen zone dañuy génn seen sécurité c'est normal les maires là. que tu vois maires yi. dañuy am seen propre sécurité. commune yi ñuy dem ñoo ñuy gis boo ñëwee ci commune bi yëpp dañu am ay agents de sécurité. Ousmane Sonko mi nga ànd ak ay agents de sécurité non. bu ñuy def seen affaire am na ñu koy protéger. fu mu ko teg c'est des nervis. c'est des nervis dafa ñuy distraire. boo demee ci maire bu mel ni gis nañ def fi maire Médina mais ñooñu dañuy génn boo demee ba nga demee fële nu mu tuddati même boo demee Fouta ville bi ngay dem wala dara le maire là bu amee sécurité personnelle dañuy génn parce que maintien de l'ordre tout court là on les appelle des services d'ordre ils sont même compétents à faire le service d'ordre ce n'est pas dans le rétablissement de l'ordre wala yooyu parce que loolu y a usage de la force usage des armes usage des moyens yooyu la ñuy wax force de sécurité mais kon sagam du liggéey Sénégal. yow bu la neexoon tey nga am manifestation wala nga am dara nga jël sagam 100 200 sagam. am nga ci droit. yaa ko organisé. si tu veux tu dis pas à la gendarmerie même de venir. mais ñoom comme ils sont dans l'art de la manipulation. dañuy dem songu Médina. fekk fa ay agents de sécurité de la commune. de Médina. léegi ñu ne nervi mais on est dans quel pays. ils sont allés même tuer des gens à la mairie de la Médina rey ko ba pare taxaw dañ leen boobu rek dañ leen ci waroon jàpp boo xam ne ñoom ñëpp ci lañ waroon dem kaso même le leader. D'accord waroon na ci dem kaso. mais on a même fait ce que je reproche même nous avons fait une réactivité tardive. nous avons réagi tardivement ces gars-là waroon nañ leen jàpp bu yàgg a yàgg dégaale ko ak ñoom. D'accord souvent on entend des détenus politiques ginnaaw bi nga xamante ne hormis Ousmane Sonko il y a d'autres personnes yoo xamante ne dañ leen arrêté ci ay postes yoo xamante ne def nañ ko seen ay page Facebook ñii woote ko ñii taxaw di menacer ay magistrats ñu jàpp ñooñu on a vu aujourd'hui une société civile bi nga xamante ni ci côté peuple la nekkoon on peut en citer Alioune Tine on peut en citer Sidi Gassama on peut en citer aujourd'hui Pierre Goudiaby Atepa et tous étaient responsables quand Ousmane Sonko appelait à l'insurrection mais kenn ci ñoom musul def benn communiqué pour xamal ni Ousmane Sonko teg ko ci yoon aujourd'hui ces mêmes personnes ñi bëgg a wax ni que ñooñu ay détenus politiques lañu ba ñuy demander ay autorisation pour marcher pour la libération de ces détenus politiques. C'est pas à quoi cela consiste cette société? Non, c'est des faucons rek, c'est des gens qui cherchent des plus-values pour leur statut. Depuis longtemps nous avons remarqué Alioune Tine, Sidi Gassama. Bon kii Atepa moom tout le temps il est dans les antichambres état quelque part donc il faut qu'il apprenne lui aussi notre frère là à se mettre quelque part à dire la vérité à tout le monde et même dans les affaires de la Casamance. En ce qui concerne Sidi Gassama ak Alioune Tine ils ont fait même des fautes yoo xam ne dans un état même on peut leur retirer leur accréditation les documents qu'ils ont. Mais qu'est-ce que l'État attend pour les retirer? Non, xam nga pourquoi? Parce que quand on tue des personnes, quand on brûle les maisons des gens, quand on injurie et on menace les institutions étatiques, quand on insulte les gendarmes, les policiers, les magistrats, quand on dégrade les biens appartenant à autrui, ils ne disent rien, donc ils sont quel genre de droits humains? Ils ne protègent que les criminels et les délinquants. Les droits humains, en Afrique c'est comme ça, les gens, les institutions de droits humains, sauf man bi ma yor, parce que sama droits humains bi ma yor, je protège les forces de sécurité, c'est des humains, et les magistrats, parce que c'est des humains. Donc man, je suis allé à l'encontre d'eux. Mais imagine, ces deux-là, ils ont vu que les gens manipulent des mineurs, au lieu qu'ils parlent des mineurs qu'ils font participer aux manifestations qui meurent. Non, ils veulent jouer le jeu pour imputer à l'État une quelconque. Ici, il n'y a pas d'infraction politique. Des infractions subjectivement politiques, infractions de droit commun, commises par des hommes politiques. Donc, ce n'est pas des infractions politiques. Infractions politiques, moi, attentats, assassinats de leaders politiques. Mais bon, demain, il y a des municipalités, des cocktails militaires, rey ay nit ci yaraax dem lakk kër jàmbur attente yooyu mais ban infraction politique tu appelles les gens à l'insurrection à la révolte à aller au palais à brûler les maisons de wëlbati oto yi ci autoroute bi tout ça mais c'est des infractions de droit commun. D'accord tey je te le dis souvent on est dans notre émission Pause Café on a le plaisir de recevoir Major Kandji un gendarme à la retraite ñu gis ni que tey dañuy dem ci ay questions sociétales on sort un peu de la politique on a vu que les anciens militaires invalides souvent ñu gis leen ci mbedd bi ñuy ñaxtu ci loo xamante ni ay indemnité la yoo xamante ni dañ leen ko war a jox ñoo xamante ni dañu jaayante pour sauver seen réew seen honneur ñu gis ni que gendarme yi di leen sànni ay lacrymogènes bërki démb le président de la République Macky Sall quand il a inauguré mooy le nouveau bâtiment foofu caserne Dial Diop bi
il a parlé quand même de plus de 250% par rapport au budget de l'armée pour li nga xamante ni moom moo war a yor tribunal judiciaire bu militaire bi tey est-ce que c'est normal que ñooñu tey war a taxaw seen àq ak yelleef ñu war ko bafouer te ñoom ñoo war a défendre réew mi en tant que gendarme. non c'est-à-dire il faut faire attention là-bas avec eux parce que ñoom it il faut ñu def ndànk xam nga l'armée du benn ak civil. L'armée est hiérarchisée da ngay commencer première classe caporal ba général. Et puis les blessures et blessés et mutilés de guerre. ku nekk da ngay am niveau de degré de ton inaptitude de ta blessure. Et que là-bas c'est calculé en fonction de ton traitement qui était le corollaire de ton grade. Maintenant nag xam nga adduna bi dafa yëngu léegi ku nekk di wut dara comme ni ko instituteurs yi defee quoi. dañuy kaas rek di demee bopp pour gën a am xaalis. xoolatuñ logique parce que instituteur bu ñu ko yokkalee ci salaire am 250 000. comme ni ko waa ji waxee tey ce matin xaw ma ci assemblée nationale. mais man j'ai tiqué comment tu peux augmenter à quelqu'un un Sénégal 250 000 ba mu ëpp solde magistrat yi ëpp solde. loolu lañ leen defal lañ ko boo gisoo ko ci fay moins de 400 000 jëm kaw mais les mutilés de guerre et les choses lépp loo xam ne gars yi dañu ko yoral kenn ñi mu ko téye. lu légal kenn mënu ko téye armée. donc parce que xam-xam waaw li ñuy xeex. ay amélioration conditions. parce que il faut que maintenant je pense qu'il y a des textes à réformer en fonction de la blessure de l'individu. en fonction de son incapacité et autres. pour que ñu gérer ko noonu au lieu de gérer le corollaire du grade. waaw parce que aussi armée grade day fay en fonction de li nga doon fay ci lay def calcul di la fay. et puis dafa am comme blessure ñun ñëpp ay Casamance lañu blessé en cicatrice a ngi dem moi j'étais là-bas pour ñu defal ma sax pension. Mais après, j'ai laissé tomber parce que qu'on est à travail, ça ne m'handicapait pas. C'était pas la peine que j'aille là-bas et créer un problème pour 60 000 et 40 000, d'inventer. Mais mais le problème qui se pose chez eux, c'est très simple. C'est-à-dire qu'ils veulent une harmonisation, pas des histoires de droit. Ils veulent une harmonisation. Voilà, il ne faut pas que les gars aient du confort. Même si on a des cas, c'est un problème. Les femmes, ils demandent l'harmonisation, ce qu'on appelle le minimum vital. Le minimum vital, il faut un cas. Par exemple, si je suis à même si je fais ma pension, fait que je suis 5 ans dans l'armée, je dors, je gagne, je fais une pension d'invalidité. Si je fais une pension d'invalidité, les États mën mooy pension d'invalidité lañu moo tax Macky Sall ku dee mu jox la 10 millions pour sa famille am luñ jàpp en attendant mais bu dee nga blessé wu parce que armée dafa am indemnité de risque et suggestion c'est-à-dire booy ñëw armée loolu dañ ko bind ci texte yi sóoraale ko du question que yow da ngay ñëw rek sa tànk dagg ñu fay la ay millions non du nekkul parce que da nga ko sóoraale yow bi ngay ñëw du benn ak instituteur bi nga xam ne voilà charge militaire dañ la koy fay may la indemnité de suggestion yooyu moo tax boo ci blessé woo nag dañuy liquider sa pension suñ ko liquider nag dañ koy liquider ba pare joxaale la pension d'invalidité mais en fonction de la nga doon fay foofu ngay amee pension bi bu la daan fay 200 000 bu ñu liquider sa pension tu peux te retrouver avec 80 000 parce que ci des ay suggestion indemnité la léegi nag bu ñëwaatee nag kii ci pension kii bi kii d'invalidité pension d'invalidité bi dafa am calcul bu ñu lay defal léegi nag le problème qui se pose jamono ji dafa tar dafa metti mais ku nekk da nga naan war lañ maa jox lii war lañ ma fay lii war lañ ma jox lii mais armée tout est échelonné il faut nga dem yaasu ñu quantifier waat sa blessure il faut ñu xool et on les paye en fonction de leur grade moo tax la plupart du temps il y a des problèmes d'harmonisation maintenant il faut qu'ils demandent à ce qu'ils soient harmonisés et qu'ils veillent au vu des préjudices que subissent corporels que subissent les mutilés de guerre autres ñu xool ne ku tànkam dagg wala loxoom franchement mënut a liggéeyaat ñu essayer di ko jox pension boo xam ne dana ci mën a toog këram di dund quoi donc là on est avec eux mais il faut qu'ils fassent attention et qu'ils fassent mettre en place la diplomatie ce qu'on appelle la négociation et les explications et autres et faire attention parce que dans l'armée personne ne leur refuse ce droit parce que nous tous nous sommes appelés à les rejoindre ceux qui sont dans l'armée au général jusqu'au bas tout le monde va aller à la retraite tout le monde peut aller en guerre et se blesser mais en tant que militaire il faut que les militaires même qu'ils soient dans le civil qu'ils soient dans l'armée et autres gardent tout le temps leur pudeur leur calme leur sérénité et aller chaque fois à l'explication et à la négociation parce que nous ne sommes pas des syndiqués nous n'avons pas besoin nous avons une discipline et une rigueur et que entre nous depuis que Macky Sall est venu nous sommes très bien traités. D'accord. Voilà, nous sommes très bien traités. Il faut qu'on soit honnête de le dire. D'accord. Voilà. Ils sont très bien traités depuis le président de la République. Et là, ils sont très bien traités. Voilà, tant bi moo ñu xoj nag mais question bi mënuñu ci génn comme nekkoon nga Casamance. On a vu récemment benn polémique ci benn communiqué boo xamante ni génnoon na ñu dippee ko les cadres
Casamance maanaam demander la libération de Ousmane Sonko. Le président de la République a répondu selon disons que soi-disant cadre qu'il n'y a pas de cadre Casamance. Il y a une seule personne boo xamante ne moom moo ko signé en l'occurrence on a vu Pierre Goudiaby Atepa bu génnaat pour tontu te yow mi nekkoon Casamance xam force yi nga xamante ne moo nekkoon Casamance muy mouvement MFDC yi avec la rébellion les guerres yi fa nekkoon comment il mettait les mines antipersonnelles avec l'arrivée de Macky Sall mu signé benn convention bi nga xamante ni tey rebelles yi nga xamante ni ñoo doon dugg biir Gambie te Yaya Jammeh nekkoon seen complice ak tey ba mu jëw yoon bi nga xamante ni def na fa pont ba daal di dindi loolu yëpp Ousmane Sonko ñëw bëgg a dundalaat loolu avec la complicité de Pierre Goudiaby Atepa. Oui, c'est de l'ethnicisme, du régionalisme. Ouais. Ils ont été imprudents, ils ont commis une erreur extrêmement grave. Ils ne l'ont pas fait pour Khalifa Sall ni pour Karim Wade. Ouais. Voilà la réponse. C'est de l'ethnicisme et du régionalisme. Parce que c'est très simple, c'est de l'ethnicisme et du régionalisme. C'est un facteur de trouble à la cohésion sociale. Ils ne l'ont pas fait ni pour Karim Wade, ni pour Khalifa Sall. Voilà. Donc voilà la réponse. Donc c'est la réplique. Et puis la réplique, elle est salée. Et puis leur organisation, ça est une organisation de rébellion quand ils s'organisent. Parce qu'au Sénégal, il est interdit. Parce qu'on a vu la dernière fois un audio fuité de Malang Guémé. Wow. Et qu'on connaît bien dans ce mouvement des forces démocratiques de la Casamance. Oui, la rébellion. La rébellion. Voilà. Moi, j'ai fait 8 ans dans la rébellion. Du 10e Casamance de guerre. De faire 8 ans, presque 5 ans, j'étais. Il y a ce dossier. Je connais comment ils sont capables. C'est de l'imprudence. Il faut qu'ils arrêtent. Parce que depuis le début de la rébellion, chaque fois, on cite les mêmes noms. C'est dangereux. Et puis, c'est une ethnie là. Nous sommes dans une région, vous comportez en régionalisme une rébellion que vous ne pouvez pas éradiquer. S'ils ont des morales et leçons à faire, ils n'ont qu'à régler la rébellion, que ces gens qui sont des criminels, des coupeaux de haute arrêtent. Parce qu'on ne peut pas être dans un pays, dans une région où tout le monde émarge dans le compte de l'État. Ils travaillent au Sénégal au même titre que tout le monde. Ils ont les mêmes avantages que tout le monde. On les considère comme tout le monde. Ils sont dans toutes les régions du Sénégal. Et que eux, chez eux, il y a une restriction. Il y a une ration, il y a une régler la paix en Casamance, que leurs frères là, leurs fils, leurs cousins et autres là déposent les armes et que la Casamance soit une région entièrement sénégalaise où chacun a le droit d'aller s'y installer, de travailler là-bas, de se faire de la richesse et tout, outre que de mettre ça en leur no-man's land. Bah pareil, il y a une région, ils en usent, ils émargent sur le budget du pays et autres, et ils se permettent d'avoir le toupet de dire au président de la République de libérer Ousmane Sonko. En vertu de quelle loi on libère Ousmane Sonko? Sinon, on va libérer tous les détenus au Sénégal. Moi aussi, je dirais de libérer tous les détenus de la région de Diourbel et de Kaolack, parce que je suis né dans la région de Kaolack et je suis grandi là-bas. Il faut qu'ils arrêtent, il faut qu'ils soient dans un état. Et j'exhorte les autres étatiques à avoir de la rigueur, comme l'a prôné le président de la République. Que les gendarmes, les policiers, les magistrats, les ministres et tout le monde prennent leurs responsabilités en ce qui concerne cette histoire de Ousmane Sonko là. Parce que c'est une division nationale. Tantôt c'est à gauche, à droite, tantôt c'est au centre, tantôt c'est en région sud. C'est de l'imprudence. Ils ont commis la plus grosse erreur de leur vie. D'accord. Nous gis ni que tey yaa ko wax léegi ci biir rébellion bi mu amoon benn moment boo xamante ni on avait signé un traité pour déposer armes yi. En ce moment il y avait 500 personnes du mouvement des forces démocratiques sénégalaises qui avaient accepté de déposer leurs armes. C'était au niveau de la préfecture de Bignona que chacun avait accepté de déposer les armes sur une contribution de 15 millions que l'État les avait donné. Ñu jël 300 yi yóbbu leen Bambilor. Les 200 étaient à Tataguine. Récemment par rapport aux affrontements de Bambilor, par rapport à des terres, rébellion bi dafa mel ni dañuy gis ci que 300 yooyu am ñoo xam dañ ci infiltron pour semer le chaos dans le pays. Parce que c'est l'ethnicisme et le régionalisme de Pastef. Parce qu'au lieu qu'il veuille en Pastef un parti politique normal, Ousmane Sonko n'a pas pu contrôler ce parti finalement. C'est le plus grand danger de Pastef et ce qui a même biaisé la quintessence de l'idéologie prônée par Pastef, c'est quoi? C'est parce que ces gens-là se sont invités à ça. Il y a une intrusion du MFDC, il y a une intrusion de l'ethnicisme, c'est-à-dire des gens de la région sud, qu'ils soient Diola, qu'ils soient Malinké, qu'ils soient Peul ou autres. C'est ça l'échec de Pastef. Parce que même les Birame Souleye et autres là, ils ne savent même pas où mettre le pied. Ils savent pas maîtriser où ils sont. Mais ça va les suivre et puis un jour, ils ont un problème. Duñ ci génn parce que ñoom maîtriser wuñ sax ñoom projet bi ñu dugg ak waa ji ak ni ko nit ñi jàppee gis nga ñi riir ci Sénégal yëpp boo jëlul ñëpp pratiquement ils sont de là-bas parce que finalement gis naa sax dama laaj benn fii ne ko yow kan ngay supporter man may joolaa loolu ma tontu même dans la dama ne kan ngay jàppale même dans la presse quand tu vois les noms mais xam nga lu ma ko wax dama ne ko yow mais man ak yow kan ngay jàppale mu ne man joolaa la
ma ne ko loolu mooy la mu ne man may joolaa nga may laaj koy jàppale donc c'est grave. D'accord, c'est très grave. mais Ousmane Sonko ay tukkuloo lañ koy jàppale ay olof ak yëpp mais ñoom koo wax mu ne la man joolaa la mais ça peut pas aller. Ça il faut qu'on le dise que nous sommes dans un état civilisé. Nous aimons nos femmes joola, on les chérit. Et nous avons confiance à nos frères Diola parce qu'ils sont travailleurs, ils sont courageux. Mais il faut qu'ils se mettent, tous ceux qui sortent de la région sud là, il faut qu'ils refusent ces formes d'idéologie et ces formes d'appartenance. Il faut qu'ils refusent tout ce qui est ethnicisme, régionalisme. Il faut qu'ils acceptent de se mêler à tout le monde. Qu'un Sané supporte un Macky Sall, qu'un Si supporte Sonko. C'est comme ça un État. Il faut aller avec une idéologie de projet de société, de développement sociétal, outre que de penser que c'est une victoire de la rébellion, c'est une victoire de Diola, c'est une victoire de région. C'est très très dangereux parce que si on le fait, on aura une rupture entre le nord et le sud. Effectivement. On aura finalement une rupture entre le nord et le sud. En tout cas, c'était un plaisir de vous recevoir sur notre plateau. Malheureusement, le temps est à terme. Mu doonoon Major Kandji, gendarme à la retraite, consultant, donc dafa soxla jamono ji ñu waxtaan ak li nga xamante ni la ñuy wax dañ ko teg ci dëgg teg ko ci cohérence intérêt taxul ñuy wax ko parti politique taxul ñu wax ko lenn moo tax ñu wax ko muy Sénégal. Donc ça a été un grand plaisir parce que bi ma la woowee amul benn jafe-jafe ndaxte da nga xam ne que lépp loo xamante ni soxal na Sénégal te war nañ ko waxtaanee en tant que consultant c'est à bras ouverts nga ma joxe sa autorisation. Donc c'est quelque chose quand même qui me marque par rapport à une personne sa emploi du temps donte pour respecter sa parole d'honneur am na leneen li nga waroon def yi mais da nga ñëw tey confirmer ko am na ñoo xam ne da nga leen di invité ba dernière bi non dama am dernier instant. Donc ce qui montre que aujourd'hui yow lan moo la intéressé mooy une bonne communication faire preuve que sénégalais il y a une manipulation il y a des entreprises yoo xamante ne ils sont cassés dans cela école la uniquement pour arriver à la fin. Donc Major di la gërëm di la remercier di la bàyyi nga xool nooy tàggatoo. mais tàggatoo Sénégal yëpp di leen jox tout le temps le même conseil allez-y travailler croyez da nga leen gëm seen bopp et puis ils n'ont qu'à se départir de ce parti là. Parce que imaginez chaque matin et soir ñu ngi ciy wax te dañuy wax yëpp c'est du faux Diomaye Faye ne peut pas se présenter Birame Souleye non keneen non ci ñoom parce que loi bi permettre leen ko circonstances yi permettre ko les mesures actuelles ne les permettent pas légalement et c'est confirmé par la CEDEAO qui dissout le parti parce que accusation yi ñu ko jox dëgg la dès lors kenn ci ñoom mënu fee voter Sénégal léegi nag ñu ngi leen di distraire di leen tardeel def leen leneen dem leen liggéey gëm leen seen bopp bu ngeen ko defee nag Sénégal jëm kanam. Et puis, le président Macky Sall jox na leen leçon parce que dem na ba renoncer bañ a présenter tout ça pour ngeen calme et nous donner la chance souhaitons que le candidat de la continuité soit élu qui est Amadou Ba parce que nous savons que c'est lui qui a la diplomatie financière pour le Sénégal et que actuellement nous sommes dans un monde de business avec les institutions financières. Ils ne donnent pas leur argent à ces gens qui risquent de nous créer des problèmes. En cela, nous vous remercions et vous donnons rendez-vous la prochaine fois. Merci beaucoup Major Kandji, gendarme à la retraite consultant comme ni mu leen ko waxee gëm leen seen bopp dem liggéeyi bàyyi foowee seen xel képp ku bokkoon ci parti bi ñu dissout nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko mënoo bokk ci élection yi bépp candidat bu ñu mën a tànn xam leen ni ko du participer ci élection présidentielle kon jóg leen ba mu jóg war a jot balaa ngeen di tardé comme ni mu ko waxee maanaam dañu soxla candidat boo xamante ne mooy pour la continuité maanaam ki nga xamante ni am na benn diplomatie financière pour que mën a yóbbu Sénégal ci kanam ñi ngi jëm ci 2024 xam nañu lépp luy premier résultat yoo xamante ni ñu ngi ko doon xaar de 1960 ba tey jii ñu koy dégg pétrole gaz yàlla mi ngi ko war a indi ci atum 2024 lan moo ci des mooy continuité danaa leen président Macky Sall def na ay réalisation muy matériel bilan boo xamante ni même ki ko gën a bañ ci àdduna mi ngi koy confirmer ñi ngi koy gis donc lépp loo xamante ne woon waroon na yombal dem beeg dikk bi lépp loo xamante ni infrastructure ñu teg ko donc dara desul lu dul ñu concrétiser ay bénéfices muy ay profit kon ku ci nekk na nga teel a jël sa projet teg ko xool ci lan ngay tàmbalee daal di gëm sa bopp xam ne la réussite et l'avenir ce sera ici en Afrique plus particulièrement à Sénégal du Nicaragua du Espagne du France ñoom ci seen bopp di ngeen leen gis ñu commencé màbb di ñëw fii te li ma leen di wax dem leen Somone dem leen Mbour vous voyez que ñi nga xamante ne am nañu xaalis dëkk Norvège dëkk Suisse ñoom ñëpp ñi ngi ñëw jënd kër fii ci Sénégal pour ñëw dëkk si fii ndaxte fii la ñuy liggéeyee ni ngeen di émigrer di jël gaal bi ñoom ñooy mujj di jël gaal bi di ñëw fii ci Sénégal il n'est pas trop tard préparez-vous l'avenir d'un pays repose sur sa jeunesse mais une jeunesse consciente une jeunesse réfléchie
et avec le mouvement bi ngeen toppoon muy salafiste jeunesse boobu baaxul dellu si waat leen donc yaakaar naa ni loolu lañ fi indi woon tey ci seen pause café comme ni nga ko waxee on doit discuter des perspectives politiques et sociétales du pays. On avait le plaisir de recevoir Major Kandji, mais avant de quitter il faut qu'on vous rappelle que le 31 décembre on va partir avec notre partenaire 3D Prod. Quand on dit 3D Prod, on va partir à Paris. Si nous sommes Paris, la France, donc on dem fofu 74 rue Victoire, 5e arrondissement parisien, dem ci maison de la mutualité qui doit accueillir une soirée de fin d'année le 31 décembre avec le leader de la génération consciente Pape Diouf. Pape Diouf nak bi nga xamanteni jamono ji mo lëmbe Sénégal, lëmbe Afrique, lëmbe dëkk yëpp ginnaw bi nga xamanteni dafa dellu soir and ak la génération consciente au meilleur de sa forme and ci ki nga xamanteni moy l'étoile montante de la musique sénégalaise Mia Guissé mom aussi jamono ji nga xamanteni elle fait vibrer le cœur des mélomanes partout où elle passe, elle laisse des traces jamono ji avec Long Continent. Le rendez-vous est donné le 31 décembre gis ngeen salle baa ngi noonu su dee régie bi pare nañu ñu won ma salle bi déjà Bour Gueweul il est sur place Boucher Ketchup il est sur place ñu ngi noonu muy salle boo xamante ni pour la première fois un artiste sénégalais di fa prester muy la maison de la mutualité nekk ci 5e arrondissement parisien su salle bi disponible ngeen yónnee ma ko ma xool ginnaaw Bour Gueweul ak Ketchup ñi ngi foofu ci biir salle bi yéen a ngi gis salle baa ngi nii muy benn salle boo xamante ni entièrement rénovée ginnaaw bi nga xamante ni on va vous donner une soirée de qualité une soirée boo xamante ni tey lépp loo xamante ni yéen a ngi ko ciy xaar pour terminer l'année en beauté foofu ci Paris ànd ceeg 3D Prod Anta borom restaurant Ruri en collaboration avec CCF bu Kisma Diakité pour accueillir Pape Diouf et la génération consciente Mia Guissé le 31 décembre foofu ci Paris la France. Pensez déjà à réserver vos tickets 65 €, 80 € et 100 € pour les carrés VIP. Tout de suite à vos téléphones. Dem leen Fnac, dem leen foofu 11e arrondissement. métro couronne ngay wàcc nga dugg justement restaurant Khelcom di nga fa fekk Kisma Diakité jël sa ticket mbaa nga dem Nation soo demee Nation maanaam porte Pantin restaurant Wiri Wiri mi ngi foofu Anta dina la ko jox France Ticket wala Fnac fépp foo jëm mën nga jënd sa ticket le 31 décembre nga sànce ba mu neex retrouvailles des Sénégalais retrouvailles de la diaspora africaine le 31 décembre à la maison de la mutualité 74 avenue Victoire 5e arrondissement parisien avec Pape Diouf leader de la génération consciente et Mia Guissé avec 3D Prod en collaboration avec CSF. Quant à moi je vous donne rendez-vous à la prochaine fois dans un autre numéro de Pause Café. D'ici là, restez scotchés, nos programmes ça continue. Merci beaucoup à toute l'équipe technique, caméra et son Nguignan, réalisation Abdou Conté, générique et montage Alune Fall. Merci à l'équipe technique pour vos pubs et reportages. Appelez le 77 751 59 59. Merci beaucoup, à la prochaine fois. yow mi am jafe-jafe ci wàllu néew kattan sa ndoxu awra baaxul wala sax sa awra nooy kaay ma jox la solution bi ci gën a gaaw produit 100% bio baa ngi nii muy produit boo xam ne dafa naturel amul benn effet secondaire dañu la koy jox nga boole ko lem ak limon di ko naan matin ak soir mu daal di saafara say jafe-jafe neexal sa biir néegu sëy am nañu pommade boo xam ne boo ko diwee ci sa awra mu daal di koy dëgëral di jël ko waaye nag du ko guddal ma ne la bile pommade moom itam dafa naturel lépp loo ci jël du la jural benn effet secondaire jokkool ak ñun yow mi ko yittewoo ci 77 751 59 59 wala 76 313 93 94 ñun suñuy produit dañu la koy jox nga am ci satisfaction totale boo ko amul ñu daal di lay delloo sa xaalis ñun rek ñoo ko mën. Messieurs, encore Amar Darmanko Events. Après les succès phénoménal avec l'artiste du peuple Wally Ballago Seck récemment passé foofu ci Italie Amar Darmanko Events yi indi la ma ne ko Keba Seck et le Kebs Band en live le 15 décembre vendredi 15 décembre 2023 ma ne ko foofu ci Firenze yow waa Italie na ngeen pare yéen waa Italie waat le Faramareen débarque le gentleman Keba Seck l'une des plus belles voix de la musique sénégalaise pétrie de talent doté d'une belle voix Keba Seck véritable bête de scène il vous donne rendez-vous
inchallah le 15 décembre vendredi 15 décembre 2023 foofee ca Italie Firenze. ma ne ko yéen waa Torino waa Brescia waa Genoa waa Bergamo Milan Firenze Naples Rome yéen ñëpp na ngeen waate xam ni Keba Seck mi ngi ñëw yéegal niveau yi yéegal ambiance bi yow. Amar Darmanko Events nar nga bégale ci waa Italie Amar Darmanko Events na ma jàññaar ñi ñooy samay marraine d'honneur. ma ne ko bakkal ma xool ma Adjaratou Daba Diouf géwél VIP la grande dame d'Italie ki nga xam ni fu sénégalais yi wootee Italie mu def si. ma ne ko déggal Kolle Hair ñu gën koo xam ci Kolle Sëba fu sëba baaxee moo ko yor fu sëba toogee moo koy jaay sëba yi gën a riis te am authentique Kolle Hair Kolle Sëba koy jaay nag bokk na ci marine yi gën a rëy ci bés yéen ñi bëgg a am table woo leen DJ Laay wala ngeen woo ba les entrées yi fixé prévente 30 euros ko yomb waay jour si 40 euros nga koos Keba Seck lu neex jëlal numéro DJ Laay nga woo plus 32 78 81 01 46 wool Khady Diakhaté 37 13 21 24 75 wala nga contacter Mounas plus 39 32 93 29 366 Keba Seck le Kebs Ben à Paris Torino pare leen Firenze pare leen waa Rome na ngeen waaj le 15 décembre foofee ca Firenze